Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Sénégal dañu ko tënk ci ñeent fukki département ak juróom benn tubaab naan ko 46 loolu am na solo ñeent fukki département ak juróom benn ca lañ doon jongante Benno Bokk Yaakaar gagné département dama bëgg rek bu ñuy wàññi ñu wàññi ci suñuy loxo comme ça dinañ xam ñaata la gagné nañu Diourbel gagné Fatick gagné Foundiougne gagné Gossas gagné Birkilane gagné Kaffrine gagné Koungheul gagné Malem Hodar gagné Guinguinéo gagné Kaolack gagné Nioro gagné Kédougou gagné Salémata gagné Kolda gagné Médina Yoro Foulah gagné Vélingara gagné Louga gagné Linguère gagné Kanel gagné Matam gagné Ranérou gagné Dagana gagné Podor gagné Bounkiling gagné Goudomp gagné Bakel gagné Goudiri gagné Koupentoum gagné Tambacounda gagné Mbour suñu ko wàññee ci suñuy loxo muy fanweeri département yu ñu gagné ñu yokk ci gagné député ya nekk Afrique du Nord Afrique de l'Ouest ak Afrique du Centre kon lii leer na ne Benno Bokk Yaakaar am na majorité Assemblée nationale. ñu ngi gërëm Sénégalais yëpp électeurs yëpp di aussi féliciter ki nga xam ne gagné wuñu ndax suñu responsable ya fa ne woon xeex nañu ay gaynde lañu woon waaye démocratie lii la ñu ngi leen di encourager notamment nos camarades de Dakar qui se sont battus autant qu'ils ont pu. dinañu jàngat nag résultat yëpp dinañu toog jàngat ko càmbar ko waaye déglu nañu Sénégalais la ca war a defaru dinañu ko waxtaan waaye tey ci guddi gii may wax ak yéen Benno Bokk Yaakaar gagné na largement les élections jërëjëf. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.